بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هذا مطلب شفائي في التوسل إلا الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم وامضي للدماء والدواء حمدا لمغرب لا العداء وامضي للدماء والدواء من عمر العباد بدعاء ليذبح بأن بلاء ثم حراما أيضا ما ثمر يمر. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbooloo mi ñu ngi siyaar yépp ci njiital Sëñ Mor di ñaan suñu borom dolli tawfeex bu baax te yokk njëriñ yi luy mu wax nii de mooy lem lu bari njëriñ la ni mu ko waxee noonu. am na boroom xam-xam bu wax sax na de biir de lu maamam ci xarit lem mooy xarit bi ci gën ndax mooy loo xam ne du ci tàbbi mukk ànd ak sikk te bokk na ci kiimaane lem yooyu mooy daa boole nekk dundu nekk di garab di faju nekk li aar waaw ndax yi ci gën a bari li may wax am na ci yoo xam ne fajoo ko tax a jóg waaye soo jëfajoo ba noppi danga koy bàyyi waaye moom nag mënees na ko dundee mu bokk ci dund bi xam ne bés bu ne mënees na ko jël te mu ànd ak jël googu day ànd ak njëriñ du ànd ak benn lor. bokk na ci njëriñam sibiru wala yaram wuy tàng suba mën nga am ñetti kuddu lem boole ko limam doon leng bi dong sax baax na waaye lii ñu ko boole yëpp day gën a gaaw rek boole ko ñaari doomi limam paccal ko ci noonu doo ko ci ndox naan ko. bu dee gaañu it góom yi lu ci baax lool la wax nañ ne sax guerre mondiale bu njëkk bi àddina bi ñuy xeex ci yoon wu njëkk wa li ci ëpp gaañu yi way gaañu yi lem lañ la doon faje ba demoon na ba lem sax kenn mënatu ko tëgg te bu fekk na booba du dara lu may nekk ñi doon gaañu ñoom lañ koy fañee soldat su bare loola moo wéral seen góom yooyu kon loolu xam nga ne lu yàgg la ba tey ji nag ñu wax ne góom boo nuggalee ndox def ci lem raxasee ko diw ci lem ba takk ko day wér ci lu gaaw moo xam góom bu bees la wala góom sax yeneen góom yu yàgg yi nga xam ne day mel ni luy soppeeku soo ko defee suñu borom mën na caa defal tawfiix. saqatit baax na ci lool saqat yi saqat si guddi rawatina sax koy nelaw guddi léegi la nga gis ko nelaw ya nga yeewoo di saqat na tawat yu koy def waaye su fekkee da koy booleeg lem da koy booleeg day am lem boole ko limam ak ndox njar ko mu yem muy kaas mu de ko jëfandikoo yàlla mën na ko tàggaleeg loolu ba ci xeeti enzyme yi waaw wala sax mooy fatiguement général yaram wuy métti koo xam ne daal foo laal muy métti waaw moom itam soo amee ñetti kuddu lem boole ko limam def ci ndox rek di ko naan loola day gaaw ñaane lem ji képp doy na waaye limam ji day gaaw ndax dafa luy tax muy gisuñu di ko boole rek maanaam gën a gaaw gën a yegg fa mu jëm
ba ci tension bu dee tension bi yéeg la wala bi wàcc ne loolu lu xaw a jafe la ci garab yu bari boo koy jëfandikoo mu wàcce sa tension wala ngay ko jëfandikoo mu yéegal sa tension waaye moom lem bokk na ci yi nga xam ne da koy yemale même bu wàccoon boo koy jëfandikoo day yem même bu yéegee boo koy jëfandikoo day yem am na bés bu ne nga jël ci kuddu wala ñetti kuddu waaw njar ko ak tuuti ndox naan ko soo koy def mën naa am tension yooyu di ñàkk normal noonu suñu borom mën na la ci defal tawfiq bu dee anémie it muy néew doole wala ñàkk deret wala manque vitamine B12 boobu ñuy wax it saa soo xëyee jël ñaari kuddu lem naan ko soo ko defee ab traitement ab diir yàlla mën la ci dimbale waaye nag traitement boobu it li ñu wax li sëñ Mor waxoon ca ka yónnentu ba alayhi salaatu wasalaam waxoon biiram ba di métti mu ne ko demal naan lem mu dem di ka naan jàmbal mu ne ko demal dafa am loo xam ne nag li may waxtu du loo xam ne danga koy def ci saasi mu dëñ ci saasi ndax léegi-léeg tawat àgg foo xam ne nekkul ne da ngay jël li ngay jël rek mu dëñ diw mën na koo jël léegi mu dëñ ndax moom tawatam yàggul ci moom waaye am na koo xam ne faw ab diir dana ko am kon loolu it waxtu wu ne nañ ko ci bàyyi xel yi koy jëfandikoo daal faw na ko mën a jëfandikoo ab diir su fekkee day faju waaye tawat ju daal ndax tawat yi bari balaa muy am signe yooyu gis ni fekk na yàgg na lool daanaka fekk na def na lu bari sax li may def kooku nag ku ko fa bëgg a jëlee ci benn fan wala ñaari fan moo tax yonent bi it bokkoon na ci hikma yi demal naanaar rek dikkaat ne ko naan mën na ko demal naanaar rek xëy na tawat ji du loo xam ne danga koy naan benn yoon mu tàggoog moom te noonu la def ba loola dañ waaw bu dee koo xam ne yaramam daa bëri waaye ñi moom la ñu jàmbat léegi waaw comme yaram wu ëpp gis nga ne ni sa yaram toll bu bokkul ak ni waroon a toll kooku moom itam laata muy lekk rek lay jël ñaari kuddu lem waaw su koy def dana dem ba yaramam wàññee ko ba mel na mu war a mel te du tax yaramam soppeeku ndax am na yenn jaaxaay yoo xam ne soo defee day ras sa yaram koy soppi boo ko gis naa xam ne lii moom jaadul waaye bu dee lem boo koy def loolu du ndax day lakk graisse gi wàññi ko ci wàññin woo xam ne yaram wi dana yem te du soppeeku waaye laata muy lekk kooku boobu loolu lay jël ñaari kuddu lem ba ci asma bu dee koo xam ne asma te am asma boo ko sonal moom itam saa su xëyee rek laata muy lekk na jël kuddu lem soo teel kuddu lem waaw bu koy jëfandikoo mën na dem ba asma boobu dootu ko sonalati ba ci ñi bëgg sax seen yaram taaru ñoo xam ne dañoo bëgg yaram wu rafet nañu ñëw kuddu lem jël ko boole ko liy jaune ci nen noonu muy pëdd mi boole ko noonu bati ko ba mu kii mu denc ko noonu waaw toujours boo bëggee sangu ji rek na ci diw yaramam ba mu daj mu xaar tuuti 30 minutes war a dem sangu ji loola day rafetal yaramam lool ndax lem bokk na ci diw yu bare ñu ngi koy liggéey tey xam-xam àgg ci ñu de ko defar yi ci gën a bari day am lem boobu da ci daal ci wàllu der ak wàllu yaram boo dee ko xol buy métti ñoo xam ne seen xol yi dañu métti léeg-léeg koy jàmbat waaw kooku ba tey saa su xëyee rek mën na jël kuddu lem def ko ci kaasu ndox ma tàng yëngal ko rek naan ko waaw moom itam su ko defee traitement yàlla mën na def ba loolee yëpp ndax mboolem xeeti jafe-jafe xol yi yëpp lem boobu da koy faj moo xam ci xol bi la yam moo xam ci tiwo yooyu jógee ci xol bi nga xam ne ñooy yóbbu deret ji ndax lu ci gën a bari léegi-léeg nit di jàmbat loolu fekk sax lii métti foofa la nekk waaye su koy def moom yooyu yëpp da koy dimbale ndax day jox xol bi kattan ku mën a liggéey li mu war a liggéey ba ci koo xam ne sax daal lekk tooke ni gis nga li tax baax gi baax ñam yi ñuy lekk ni yëpp yu ci gën a bari li may wax sell gi mu war a sell defu ko waaw ceeb bi fu ne balaa yegg ci ñun dañ koy loolu ñuy ko dencee di ko aar da ciy bari lool boo ko tegoon fii lu yàggi dara du ko lekk lajum yi yu baree bari yi ngi nii gis nga lañ waxoon ci gannaaw bokk na ci waxtaan yi boo ko seetee dara bënnatu ko fi muy jógee te yëpp daan bënn
dara mënatu koo lekk waaw ci yooyu yëpp ay tooke yi nga xam ne tey moom lañ koy bayee waaw di ko aaree gàncax gi yi sax bëgg mu gaaw a màgg tax ñu da ko ci def yooyu yëpp yóbbee na ko loo xam ne bokkalutul ak na ko yàlla bindee woon ba dañ ci gis yoo xam ne fu ne ni ñuy toll nii sax bokkut ak nañ daan toll yëpp soppeeku googu yëpp nag am na yeneen yum ci am na lu mu cee def loolu rek waroon na tax képp ku mën a doon mu am lem di ko jëfandikoo ngir loolu ndax lekk googu ñuy lekk te normalut ndox mi ñuy naan te normalut melut na war a mel jaww ji ñu di ko noyyi te li ci ëpp yàq nañ ko ci saxaar si jógee ci dégg nga moteur yi yu mel noonu yooyu yëpp am na lu muy def tawat yu bare bari ñu ngi koy jàmbat fu mu ne kenn xamut mënta natt ne lii la te ci gën a bari ci loolu lay jógee yooyu yëpp nag booy jëfandikoo lem da koy dindi waaw dañuy fexe ba loolu yëpp da koy dindi xam boo mën nga jël genn wàllu litre ndox rek def ci ñeenti kuddu lem waaw di ko naan soo koy def toujours nga xel ci naan mboolem xeeti microbe yëpp xeeti poson yooyu yëpp nga xam ne mooy jóge ci lekk yi ak yi ñuy naan ak yi ñuy nooy yëpp suñu borom da ci def tawfeex ba yooyu yëpp lem ngi da koy génne moo xam ci nga koy tuur ndox wala mu dem ca wanag wa bu dee it ku bëgg cawart mën a yëngatu mën a def li mu war a def mën naa comme orange mën a jël ñaari orange waaw boole ko kuddu lem boole ko loolu di jaune noonu ci lem boole leen pëdd mi boo boole loolu bati ko ba mu kii nga def ci tuuti ndox waaw boo ko jëfandikoo loolu moom ku ko jëfandikoo borom naa la jox kàttan ngoo xam ne ndax day tax dara ji daw ni mu waroon a dawee waaw te gaaw àgg fi mu waroon a àgg tey da koy jox cawar bu dee koo xam ne du nelaw ndax bëri na ñu koy jàmbat nelaw ne ba comprimé yu bëri garab yu bëri fi mu ne ngay jant rek waaw am na ñoo xam ne laata ñuy tëdd fu mu ne faw ñu naani doom feeg naanuñ duñ nelaw yooyu yëpp naan kuddu lem rek laata muy tëdd ba ci gune gu bëri jooy sax gune gu dul nelaw waaw waaye nag bu ko teel a jox loolu ñi ngi wax waaw ñi naan diret yi gën daal na xaar ba am juróom benn weer wala waaw juróom benn weer comme ñu ngi koy sikki sàkk man na xaar juróom benn weer su ko defee mu di ko jox waaw kuddu lem waa jafe-jafe nelaw yu yëpp mu doon am yàlla mën na ko dindi wala sax nga boole ko meew tey bu ne bu toogoon ba daal su dul tëdd nga tàngal sa meew yow su ko rek ko lem bi noonu naan ko waaw tuuti da nga nelaw yoo xam ne dana mucc ayib waaw yoo xam ne doo ci am benn jafe-jafe ba ci jigéen ñi nga xam ne dañoo àgg ci bàyyi gis baax noonu nga xam ne jafe-jafe yi moom it foofu buñ fa àggee jafe-jafe yaram yu naqari yu bëree bëri dañ ko yëg defoon nañ ci wax ci gannaaw su waralee di jël ñaari kuddu lem di ko naan mën naa dem ba jafe-jafe yooyu yëpp dootu ko yëgati su demee ba bëgg a toll jege foofu daal nay jëfandikoo lem waaw su koy def moom yu bëree bëri mën naa am yim ci doon yëg dootu ko yëgati ba ci ñi tux sax tuxkat yi nga xam ne dañoo bëgg a bàyyi tux waaw da def saa su xëy rek naan kuddu lem waaw yooyu su koy def yàlla mën na ko defal tawfeex ba loolu yëpp dina tàggoog moom bu dee bët yu métti noonu bët yu bare bari di métti nii su fekkee dafa jëloon di ko diw ci kaw noonu saa suy tëdd diw ko ci kaw rek yàlla mën na ko caa defal tawfeex bu baax waaw wax nañ ni it sax même ku dara jotut nga xam ne bis bu ne rek mu naan ku dug lem sax du gaaw a màggat waaw te dina am wér-gu-yaram te jàngoro du ko yàpp waaw koo xam ne rek da ngay def traitement boobu rek am sa lem bis bu ne nga jël ci kuddu xëy kuddu jëfandikoo ko mu jiitu sa biir doo gaaw a màggat te tawadu la yëpp te da nga am wér-gu-yaram loolu rek tegtal la ci yoon ba ci ñi naax ñi fàtte fu ne gis nga ni ñuy gaaw a fàtte
ku ne koo dem loolu lay wax boo ko laaj démb la ma reeroon sax xamatu ko waaw waaye su koy jëfandikoo comme noonu ma wax moom itam yàlla mën naa dem ba loolu yëpp ndax yooyu yëpp xeeti gaaw a màggal rek lay tegtale te fu mu ni tes ji ñu nekkee mooy yóbbu xel yi ba nga xam ne ni muy jëfandikoo xel yi ni xel mi jëfandikoo ak yur gi da koy sonal ci lu gaaw a gaaw ba fu mu ne koo gis ne ñun ñëpp woo ci xool mu ngi bay jaaw màggat boo ko xoolee yaakaar ne junneyaat sax am na ko te loolu yëpp dara dafa ko lu mooy loolu jafe-jafe ci ñuy jànkuwante ci àdduna ak ñàkk pas-pas bu wér bi ci suñu borom nag moo ko gën a yokk ndax lu ne nga teg ko ci àdduna loolu dana yóbbee nit gaaw yaram wi gaaw soppee ko ba mel ni mag te fekk sax du mag waaye kon lu baax na su fekkee bis suba teel gu ne mu jël koddu lem jëfandikoo ko loolu yàlla mën na ko musal ci yooyu yëpp xel mi dem ak gaaw a màggat gi wéréri yu bare bare kon yooyu doy na tey ñu tënk ko foofu rek ba beneen bis wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu